الهدى غدا سيدنا ومولانا إمام الله المهدي المنتظر وعلى آله وأصحابه أجمعين نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين ñu ngi bokkoo ñu turu borom subhanahu wa taala moom mii lépp wane na ko ci fépp ak ci ñëpp moo tax moo jar lépp moo tax mu ne sanga bi waxal ni inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbukum ma min daabatin illa huwa aaxidun bi naasiyatiha wa inna rabbi ila siraatin mustaqim nay doon sa wéeruwaay rek moom amul lenn luy dalee wala lu ñu bi mu ci lu dul rek moom suñu borom la mu tontu ci feneen ne fa laahu huwal waliyyu wa huwa yuhyil mawtaa wa huwa ala kulli shay'in qadiir moo tax mag ñi daan tënk ci benn tënk rek naan jaamu leen Allah julli leen ci ñaan ci baaxu maam Limaamu Laay laa ilaaha illallaah in yamsaska Allaahu bi durrin falaa kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wallaahi lu rek moom la bas mi ay jamono dégg nga ñu ne ku ne mën na ci dara waaye dem na ba jeex kenn waxul kon dañ cee mënul woon dara moom nag wane na ko ci fépp moom suñu borom ne lu mu ci mën di doon rek moo ci am man lu tax ndax moo ko amal man am gi am moo tax mën gi ne yemu ca mag ñi di continuer ak ñun ci ay baat yu leer nañ yoo xamante ni bii day tax ñu xam ne mu ngi fi te du fi jóg wallaahi moo tax yal na leen yàlla fayal tudde ak sellam ci tënk di nanguy dogalam itam waaye di ko ñaan itam mu jéggalu li jàll jéggalu li teew ak li ñëw ndax li jàll lépp ñun juum nañu ci amul ci juum lii ñu nekk am na ko juum ñëpp daanaka juum nañ ci te lii di ñëw itam juum dana am mënul ñàkk waaye ñu ngi koy jéggalu saa su nekk di ko ñaan ci barkeb Seydina Limaamu la mu jëloon jox ko yonente bi ne ko wax leen ñu wax ko mooy laa tu'aaxidnaa in nasiinaa aw axtaanaa rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min xablina rabbana wala tuxammilna ma la taaxata lana bi wa'fu anna waxfir lana warxamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin loolu bu koor gi bëgg a jeex mu cël la si ñooñu nga xam ne gëmuñu yàlla nga xam ne le 15 koor gi ba amee 15 jours ñu commencé ne dinañ dem Sorano dinañ dem penc ba dinañ dem bërëm nangam yu dina fa dëkk yu dina fa nangam dina fa nangam di laan ci yàlla ah di leen nuyu itam di leen baal wax di leen baal wax di ñaan yàlla mu yàlla boole jéggal dañu moytu ay termes yoo xamante ni bi nit ñi dañ koy fowe daan nga gis ci baalu te àq bi sax mi ciy wax wax ñu waxuwul ndax wax yàlla kenn du ko wax di ci dugal ay fo nga daan baalu te àq naan ay yàlla boole ba xalaat ñu kenn xamul di ko di caaxaan waaye mbir yàlla koo ko xam wala nga dugal ay caaxaan yàlla bi mooy barkeb Seydina ñaanal ñu ngi fi tax a teew ginnaaw bi ñu siyaare sangu Seydina Limaamu yàlla na ko yàlla fayal ak muy juróom ñett njaboot bi ñaanal itam Anta Ndaw
ñi nga xam ni yàlla dogal na lii muy borom waaye itam ñu ngi ci boole muy juri meer laay xam ne ñoo koy jëm ñoom dafa mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ñoom ci jiitu ñëpp ñu ngi ci te ku ci dana dana génn incha allah kon jànk yal na yàlla jotal leen loolu ñaan parce que campagne la ci askan jërëjëf waay ñaan yàlla yal na yàlla fekk nga def ñoom jéem ci illa yi ñu yàgg leen ñaanal parce que léegi naa di leen jéegul ci yenn ñëw day am bu amee rek ma dafi doomu aadama ndax mag di sant yàlla ci lii nga xam ne bëggoon nañ ko namoon nañ ko lool ndax lii dañu am ndax lu ñu fi daw jéem ak lu ñu mën a def lu ñu jëriñ ñoom nag lii rek moo ñu teg te que laa dugg ci terrain bëgg nga tàngalu entraînement ba am condition bu mën a dugg ci terrain te turu yàlla bi mooy entraînement bi ngay entraînement pour bu julli ñëwee nga mën ko ji bu koor ñëwee nga mën asaka ñu ko aj màkk lu ci mën a ñëw turu yàlla bi moom mooy lay may ko dana ko yàlla defal xam naa dañuy ubbi rek ndax ci tàmbali nañ ne di ñaan daal di lay yàgg fi déwén ak njaboot ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam waaye ñaanal organisation waaw nañu wax ndax at mu jot rek ñu génnee nu koo xam ni wala day fekk yal na yàlla tëral say xol nit moom buy jóg ci dina taaralal rek yow itam taaralal ndax ku dawal sa bët xool li nga xam ne moom la fi indi ginnaaw nga xam ne macha allah yéene na ki lay defal lii bàyyi itteem bàyyi activité dëgg yàlla amee na ko gis yal na leen yàlla fay waaye ñaanal daayira bi tam yàlla na yàlla dimbali ba seytaan du am ci ñun yoon yàlla na ko yàlla defal ba déggoo bi am continuer rek te ilaa yow bi ba suñu njaboot bu ñu ñëwee ànd ci déggoo ko parce que man bàyyi laay ñaan dëkk bi yàlla nekk ci jàmm waaye nii ñu tàmbali yàlla bu ko seytaane yàq yàlla bu ko dara dog yàlla bu ko dara dog yàlla téeri ak jàmm ak yëpp Seydina ñaanal koñ bi ñaanal dëkk bi yëpp macha allah waaye ñaanal gars yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal saa su nekk ndax du ñoom gën a seet yaa ba am ba bàyyi saa ñaanal baykat waaw wax dëgg yàlla yàlla taxawu ñu xam naa mu mel ni ab fàttali rek moom la ñuy def mooy ndax mbir dina ñëw am ñu jàppe ni ñoom waru leen maanaam waru leen waaye bu dee kër Seydina Limaamu moo tax Seydina Limaamu saa yoo ko weddee rek xoolal ci ay digle daal lay fi ne dafa ñëw rek daal di wane ñu bàyyi lay jàng mag ñi wax nañ ko ci olof waaye moom andi na ko ci arab lépp rek pour wax ak jamono bu ñu nee Limaamu mii ndax leen ñenn lañu dañu ne ak ñëw amul benn njëriñ waaw ñëw na andi wax na andi téere ndax yonent bi ñëw na ngay andi téere bàyyi lay bu andi woon téere rek di Muhammad comme mooy Muhammad jarul muy andi téere mooy Muhammad l'islam bi l'islam la nekkul sax koo xam ne dafay ñëwaat di yeesalaat wala di mottali moom la démb moom la tey ci benn mission bi ko yàlla tënkoon ci la nekk ba tey ba'atha fil ummiyyiina wa aaxar benn mission bi du ñaari mission du ñetti mission benn mission bi dafa jóge fii ñëw fii kon jëmm jooju bi mu ñëwee soo xoolee ni mu jàngale rek di nga xam ndax kii ku sell la wala ku sell la ndax boo mu ñëwee bàyyi lay tudd dafa ni da al insaanu wal jinnaan ndax jaamu gi sell ko sang bi nee ma dañu ngeen dem jamono ba l'islam aw tur rek lay def kon jaamu gi lay sell waaw ñoom ñu tontu jamono di wax naan jarul muy ñëw ndax yàlla nee na wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas dëgg la waaye moom bi mu ñëwaatee tontu na ko
وقال أنا مرسل يا كفات خلق الله bi mu ñëwee tontuwaat na lool waaye ndax ay mbiram dafa am lenn lu ci waroo ak l'islam wala dafa am loo xamante ni l'islam lu gën a sellale ñu bàyyi lay digle dañu jël li l'islam digle jël li bàyyi lay digle maanaam li ñu doon pratiqué ak li Seydina Limaamu digle ñu kon ci gën a mag te nag wax dëgg yàlla l'islam dara du ko amal ndax al yawma akmaltu lakum moom bi mu ñëwee moom Seydina Limaamu xool ko mu tàmbale di fi'li taa'ati amar li kulli xawmin ndax bari woon na koo dem nga jombale sa bopp ne ñii ñoo ko war a def mais man war ma fàtte dafay am léeg-léeg sax da ngay nekk ci rang yi di jaay ba yàgg nekk ab directeur rek ci société rek nga ni noonu noonu waratuma toog waaw wala nga ni sëriñ nga waratuma toog wala léegi mag laa waratuma nekk mu ne tey li taati amar li kulli qawmin amar digle na moom Seydina Limaamu la nga digle topp yàlla gi digle wu ñu topp ko dafa ne topp yàlla gi ñan ak ñan mu ne ci kulli qawmin ñëpp bàyyiwul kenn wallaahi góor ak jigéen mag ak ndaw ak xale jaamu nga noo sama senaaj ak teeloo ñoo ci bokk yam góor ak jigéen mag ak ndaw ak xale waaw waaw jaamu nga noo sama senaaj ak teeloo lu tax mu ne sa'iratun wa muflihun kaza sibyaani ahli laay wallaahi sa'iratun wa muflihun moo tax way jur yu bëri ñu ngi daan ndax bëri waa na nga yor sa doom mu nekk mukallaf te xamoon ndax mukallaf la ndax lii tax mu doon mukallaf feeñ na ci bu fekkee dañ ne jigéen dënn bi soppaku na wala partie yi nga xam ne dafa làqu am garab bala ngay egg ci at bi nee nañu kooku mat na mukallaf te léeg-léeg ngeen gis xale bu ndaw nga gis ngeen baal ma ci bi dënn bi sopp kooku yëgoo ni mukallaf la li ñuy bindal yaayam nañ koy bindal li ñuy bindal baayam nañ koy bindal xale la te manul ko yàlla xool loolu moom dama nekk mukallaf bàyyi lay bañ erreur am mu ne sax ñu rafetlu nga ko ñu ne ko nan la ko defee mu ne tàmmal nga taw bu ne ñuy xam yoonu yàlla bay mag waaw waaw yéene noo bàyyi islam yaa ñu wan yoon campeel sunuy tur diwaan yaay borom diine da ngay yor moo tax mag ñi daan vérifier seeni doom ndax di nga gis ku naan man ñii kat majeur bu te fekk majeur na ci melokaan ndax kenn du majeur ci ay at ci melokaan la ñuy majeur balaa at yi ñëw melokaan yooyu nag bu amul boo demee ba nga xamante ni at yi toll nga ci te doog la mën a yóbbu ci boobu la waaye xale bu jigéen bu xasee ba am 9 ans war na fekk mu mën a xool ndax bari waa ne jigéen baaxam mu ngi tàmbali ci 9 ans léegi nag mu am 9 ans nga ne xale la warul xool te fekk mu ngi gis baax jigéen bu xasee ba gis baax rek góor bu xasee ba gént rek jeex na mu kàllaf moo tax Seydina Limaamu mu bañ erreur am te moom la yàlla ñëw kaafatan linaas yónnee ko si ñu mag ñi bàyyi ñu ndaw ñi yónnee ko si góor ñi bàyyi jigéen ñi kaafatan linaas bi mu ñëwee mu matale ñëpp yow nga toog fee di wax rek moom jëf na ba def parce que naas ñëpp lañu bokk waaye naas boo xam ne xale bokkul jigéen bokkul mais naas bi manqué xam te maam bàyyi lay jël groupe yëpp boole yemul boole gise ba ci liir bi sax bàyyi lay dal di koy may borom kër ku jigéen ci ku góor ki mu xam moo tax waaye ba ma doon jéem mooy ni nga dégg ma jox naan xoolal ni ñuy teeroo fii gan ci àddina bala ngay am semaine nit ci àddina semaine rek boo koy am nit
macha allah. kon li mu digle yow miy contesté da ngay ñëw nga gëstu moo tax Baye Abdoulaye ñëw daal di leen sànni benn way ne yéen soodaan ci lu ngeen nëb ay gaar sunu yónneen nga soodaan mooy Baye Laay mi fi wooteel sunu buur ba wala moo tax ñu ngi lay gëm di la doyloo Baye Laay di la yaakaar ca buur ba ñu ngi lay gëm di la doyloo di la yaakaar sax di la buur ba muslikul mu nekk saa si biir moo tax wuy juri vérité leen seeni doom moo tax bu dee laayeen erreur boobu du la dal ndax à l'âge de 5 ans dañ lay tàmmal ko balaa ngay am 9 ans di nga miin ko di nga xam ko ay gis ngeen fi magum jëm bu def vidéo naan man de vraiment mënu ma wax parce que yàlla moom pour moom koor daf ko wàcc yow miy werante ba tey Seydina Limaamu xoolal jàngale bu rafet bi comme dañu ne que yàlla da laa yónni ci ñëpp bàyyi laay wax ak ñëpp lu yàlla bind bàyyi laay wax na ak ndaw ñi wax na ak wax na góor ñi wax na ci alayhi salaatu wasalaam waaye ci njàngale mu rafet kër Seydina Limaamu rek ngay ñëw fekk fa xale bu ndaw muy koor yemu ca mu daal di leen xiirtal ci li yàlla gën a bëgg muy julli ñu ne bàyyi laay ni mu def mu ne wa bi xudu il masjid daa nisaa di war rijaal boo lekkee ca jàkk kenn ne ma woon koo jigéen ci waaye ñoo ñëw ñu leen waaye moom mi nu yónni moo am sañ-sañ koo leen wa bi xudu il masjid daa nisaa di war rijaal teew ca jàkk ja bàyyi lay koo ci góor koo ci jigéen koo ci xale koo ci mag moo tax boo demee jàkki laayeen di nga fa fekk buntu góor ñi ak buntu jigéen ñi waaye di nga fekk place su xale alayhi salaatu wasalaam yemu ca mën na salaatu bil wudu ili kulli nisaa di war rijaal jàpp moo xamante ni bii julli boo xam ne ànd ak jàpp nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mais kii jàngale kii wax ma lenn rek loo xam ne mooy na tax a lislaam moom bu gën a rafet la bu gën a taaru bu gën a rafet gisuma ko fii ci toog moo tax mam li baax ne bi mu ñëwee loolu ko wax kanga rafetal sa diine ba tey ma way la ku fi amee diine Baye Laay jël nga ndam la nañu présenté seen diine ñu présenté Seydina wallaahi kanga rafetal sa diine ba tey ma way la Baye Laay ku fi amee diine Baye Laay jël nga ndam la kataba Allaahu la aqlibanna ana yàlla nee na décrété naa ne man ak sama yonente jël nañu tax bu jeex yàlla ko wax la aqlibanna ana wallaahi ayartu matine ay laay jël na ndam waaw wallaahi bu dem jëlee muy jaayoo jañam la moo tax boo dawalee sa bët war nga am ak kóolute ci moom mu ne kon julli wóolu leen la nga feeñ na sooda yow ca moom Seydina Limaamu ñu ne mbir mu mën ci noonu boo ko tàmbalee wax ci ne waxul bismillahi rahmaani rahim mbir mu baax wala gënee nga dox bàyyi lay ñëwaat naan mi taaxu naa basmalate ala salaati wal fi'aal bismillahi rahmaani rahim bu ñuy julli moom la ñuy tàmbalee lu ñuy jëf moom la ñuy tàmbalee
xam nga ni kii lu taaru lu mel nii lu sell lu mel nii dindi ci benn biir bi rek man ngaa weddi ak yeneen tam ne mais ak njàngale manukaat te borom xam-xam yaa ngi woon yii yëpp xamuñu ko tey fukk bi jëf yaa ngi ko roy ci Seydina parce que maa ngi baax nañ waa yiw leen ne ba tey leer yaa ngi baawaan réew mi fees na ñu ngi laay laay di roy Baay Laay si diine ñu defee ne maa ngi baax ña rek ko wax maam El Hadj Malick ne nuuru mi na nuuri xat aw tax su boo xikaman mu ne tax yii du fay dañu la xam ne nee na léegi dafa dem ba dafa inondé maam El Hadj Malick wax tax yii du fay dañu inondé léegi maa ngi baax ña ni ba tey leer yaa ngi baawaan mu ne réew mi fees kii ne tax yii du fay dañu la nuuru mi na nuuri xat aw tax su boo xikaman nee na leer boo xam ne ni dañ ci denc ci biir leer boobu ak xereñ maa ngi wax ñoom li mu wax xool li ma ko laaj maa ngi wax ni mu dëpp waaye génn jëmm rek moom kii day wax ak jëmm jële kii di wax ak jëmm ji kon génn jëmm wallaahi ba tey leer yaa ngi baawaan réew mi fees nuur mi na nuuri xat aw tax ko xikama mu ne daf yu fay la inoon am de leer yi ci def mag ñi di ko wax ci geneen fan naan leer yaa gay baawaan baawaan na sege tabbi jàmmalaay ñu lay naan leer yooyu te du jeex la ilaha illallah kon lu fekkee nii lu taaroo nii gars yi maa ngi yéen nañu góorgóorlu ci daya xoolal lu rafete nii xoolal lu taaru nii xoolal lu sell nii ma ne yow laa yéen nii góorgóorlu ba fu koy am wallaahi sell na rafet na taaru na ma ne laay góorgóorlu ba fu koy am moo taxoon ay jamono boo gisee laay yéen doo laaj ndax nee rek yàlla li mu sol maam Limaamu Laay muy baawaan ci ndongo bi duy jaaxal mu ne xar kanam yu ni naññee mela dañoo amee diine wallaahi kon nga gis ni bàyyi lay si ne dimbali nañu andilaat nañu fi bàyyi nañ fi loo xamante ne bii repère la rek te su fekkee koor kese dañuy taaral suñu diine bu ñu paree guddi gi si boppam sax nga gis ne ñoom pare nañ ci taaral diine macha allah loolu moom mbiru naafeq la yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun ndax lu ko seen bopp moo tax li mu digg maam bàyyi lay jàngale ñun ci foofu lañu war a karawaasee jamono te mayuñu kenn mu soppi ci virgule parce que yónniwuñu la an ngeen dégg ma ne bàyyi lay yónni ku dul bàyyi lay yónniwuñu la yóbbante dëgg la baye boobu ñu jàng di ñu wax waxi na ko règle grammaticale ak règle ngeen am ne macha allah d'accord nañu waaye yonent bi dund na ba génn àddina règle amul règle mu nga am ci Seydina Ali xam nga ni kon ana ñoom Seydina Babacar ana Seydina Omar ana ñu ana mag ñi danañ waxe aal danañ waxe ku yéene moo tax ñun yaa ngi dañu góorgóorlu ci li nga xamante boobu la ñu digal ñu sell ni dara gënu kaa sell loo fi indi rek ñoom mag ñaa ngi daw li koy jëfe mais yow yaa ngi daw wallaahi te gis nga fulla ji mooy mag ñi laaj lay si la wax nee na ci kër yi ni rafet wa zaaxiraatul ayma muwaafixan rasulullah nee na kilifa yëpp ñoo ci ute woon ak bàyyi lay kenn nanguwul woon waaye boo demee ba xam nga la te yaa ngi nga xam ne bàyyi lay dafee dëppoo ko xanaa loolu tey moo tax nee na man samay wax waxi yàlla samay jëf yonente ñoo yem jikko
ñoo yem ay jëf maag kon ngi tënk kàddu dañ doon fàttali suñu bopp lu taaru lii lu rafet lii lu sell nii man ngaa weddi bàyyi lay moom mais mënoo xaa weddi lu rafet lii ndax téere boo dem ba ci gis nga li Seydina moom indi ci lii nga xam ne mooy taay bu doon ni boo demee téere xëy ak ay jàng wa ashhadu anna alladi jaa bihi Muhammad boo demee téere xëy andi nañ ko mais am na ñoo xamante ni noonu la ñuy taay bii dara kenn mënu ko ñëw kenn na mënu dem Seydina lépp lu bàyyi laay wax am na ñoo xamante ni gis ngeen leen sax su koy dem jotee fi nga xam ne dañ jiite masaalik bii rek da ngay gis bu taree sa Faatiha bu mu jeex danaan bismillaahi rahmaani rahiim boo ko jël beneen saa bàyyi laay kenn mënu ko ñëw te xam nga lan moo ci nekk dañoo fekk bàyyi laay di ko jëfe te xool lu téye waa ne loolu wax du jàng ci téere du xalima du ci xalima du daaja ki ñaan dafa rëy nekkoon ne moo di waaja xam naa ci biir yaa ngi ci waxtaan yu bari yoo xamante ne bii sanga bi ñu koy yàggul démb sanga bi rek a taxoon dana na laaj ci mbiru boobu suñ ca tolloo nee leen bu mbiri yàlla kooku lu tax yàlla doon ko wax da wala sa xel laaj bu tax bi bàyyi lay ñëwee fii nekk benn borom téere di wax nee na jëmm yére la rek nee na ruu moom ci boppam jëmm yi dañ leen di wékk ci appartement rek ruu mooy ñëw sol bu gàtte bàyyi lay ñëwee lu mu wax dafa ne yàlla jël na ruuxam Muhammad ne sama jëmm dana na laaj mbiri ruux waaye wax leen mbiri yàlla loolu xëy na ci kanam da gis ci ay mag ñoo xamante ni bii kii naan lan balak man nangam kii lañ ma jamoon defe naa al asan salaam nii ñu doon dégg ci réew mi nga xam ne du ëpp laayeen sax wax na mbiri balak la mu ca doon noonu kon nga xam ne mbiri ruux mbiri yàlla segam aw nit yu simple nag ñoo ko mën a am ma kii nga xam ne moo tax yàlla fi ca lépp ñu ngi ñaan yàlla fayal ñaan yàlla dimbali ñu parce que maam bàyyi laay sax lii yàlla nay suñu ñu amuñu gën Seydina yi te téere bii nga xamante daal laay dina bind na ñu ciy waxtaan nii wallaay bu demoon ba nga xam ne jeex ba nga soog ne buntam ci toog di nga xam jàngal moo fekk Seydina yi waaye li ci doon solo rek mooy nga xam ne waxaala ana mursal ila kafaari moom moo ko matal moo ñëw fekk xale yu ndaw yi kii da nga daan dem ba nekk mag di dugg si jàkk yi moo tax xale bu daan dugg si jàkk yi di dàqal ñun benn kilifa fii moo ñu ko wax suñu ko wax mu ne benn jàkk rek nga daan dem dugg ba nekk xale bi ko te kenn du wax dara mooy jàkki laay ma ne parce que dafa set sëñ Mbaye nii gis nañu am na ñoo xamante ni bii dañ daan dem ba am 18 ans gis ngeen lël yi ngeen fii dégg kii bala ngay am semaine bala ngay am lu kon nag yàlla na yàlla fay si yéen yàlla nañ ko muurloo ñu ñu tàmbali yàlla na ci jéem a jàmm kenn bañ a manqué kenn bañ a manqué rek parce que si ñaanalaat organisation ñaanalaat gars yi ñaan yàlla yàlla dimbali parce que maam bàyyi laay ndax dinaay faral di wax ni ñun yàlla dafa dogal amuñu kenn ku ñuy rawat jaamu yàlla mu ngi mel ni kër yi ku nekk kii togg sa añ jarul ngay concours kër ci wet kooku dépense am li mu am rek lay togg waaye boo nee kii li mu dépense oo man dinaa ko dépense oo li muy togg dinaa ko togg moom mooy su bord lañ fay moo tax yàlla na yàlla fay yàlla nga ñëw dimbali di leen wax xale yi yéen ku bañ sa koor yàqu ku bañ sa koor yàqu am na yu bari yoo xamante ni boo ko defee amoo koor jërëjëf defoo ko kenn kañ ngay xam bu ñu dugalee bàmmeel ci ngay xam ñu defoo koon kenn sa bopp rek ay greffage ay xefat yooyu yëpp émail yooyu yëpp képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a jëfandikoo xamal ne amoo te ku sa julli baaxul sa bopp góor ñi itam
téere yoo xamante ni ah julliwul benn takk ay téere yi si ay kenn xamul yoo xamante ni wax dëgg yàlla naan daan naa faral di wax ne sax ragal rek kese yooyu yëpp julliwul te lu julliwul daal di ngeen xam julli xam charte julli xëy na du ñàkk ci biir koor gi gaa yi waxtaan ñu indi suñu ko salaat li tax mu war li tax mu wér ak li tax mu war ndax ñaar dafay war na la après wér na lii moo koy wér waaye lii mooy tax mu war nga mën ka xam mën ka xàmmee mën ka ràññee gaa ñi bu ñu dem ni ci diine rek te lu ñu maîtriser li nga xamante ni mooy suñu wàll ci diine neex na nii si kër yi naan ma naan mais itam xam li nga xamante ni nii moo topp après si kër ndax li nga seedee ba pare dañu la julli waaye li nga si tere ba rek dañu la julli te koor itam ñu xam ni da ngay tere sa bopp lépp loo xam ne day doon koor xeet yi bari na waaye nag ñu ñàkk gaa yi dañ ci def waxtaan ñu ñoom ñu laay bàyyi ñoom incha allahu taala ñu lañ ci war a yokk ñu wax incha allah waaye ni jekkale te jaaru gaa yi ñu maîtriser li nga xamante ni mooy ak jaam gaa yi maîtriser nañ championnat ñi nga xamante ni dañuy jouer comme kii boobu Paris foot maîtriser nañ équipe yi maîtriser championnat yi wax ci ñun maîtriser lépp ba da nga yéemu si yàlla équipe bu nekk mën nañ la wax nu mu dem maîtriser nañ ko mais ñu ngi yéem base xam am nañ ko maîtriser am nañu bëri boo leen laajee pour waxutuma nag nga dem ci farata yi waxutuma nga dem ci sunna yi waxuñu ne dañu soppee mais charte yi te ñooy taxaw ci diine yi fii bari waa na ku toog nii comme ni ñu toogee nii boo ko demee topp ne ko xale say julli wala lay xam boobu dara xam bari waa na kuy taxaw bëgg rey nit ñi bu ñu jeex si kàr yi nangu ati loxo nangu jaay ci kàr yi ñu ne fekk na si fekk gën laaxi boo ko laajoon lan la ñu sopp ci julli wax ma la sunna mais lu ñu sopp xam ne man ràññaane lu ñu sopp ak liy sunna te maam Baye lay nee na ñaan la laaj julli ak charte moo tax tey daa am solo ñu xam ne diine dañ fa dem pour xam da defee bàyyi ñu jéego si kàddu di leen jéego naa yàqoon xam naa defoon nañ tey dinañ du ñàkkee tuuti de mu dina animé incha allah waaye tey dañ leen ubbi dalal nit ñi pour nit ñi xam ni jaamu yàlla am xalaat ñu xam maîtriser ko continuer pour yow xam ne am na kenn ku ñu raw yàlla na yàlla fayal maam Baye Laye yàlla na ci yàgg si wér yàlla na ci yàgg si wér yàlla na ci yàgg si wér jaboot bi góor ak jigéen yàlla na ci yàlla si yërmandeem déggoo am juboo am ak ànd am yàlla ci yàlla defal parce que benn lañu suñu nangu nekk ñaar ñun la woon booy seet côté yàlla boo ko génnee da ngay gis ñoo xam ne ñi lañ toll woon tey ñi ko am nañ ay mag lañu ba leen di sax na beneen nekk ay responsable nga xam ni yàlla moo ñu boole kon daal ko yàlla yàlla mosoo ci seytaan yi barke maam bari na rek salaamaaleykum wa rahmatulah